Bonjour à tout le monde, merci de nous recevoir chez vous. C'est un plaisir aussi de vous retrouver, Fitisen, chaîne préférée Africat, en compagnie de M. Pape Gassama Soare. Nous avons fait un peu de M. Soare, le Djemti politique. Ah, Sophie Dior, Africat, nous avons dit que nous avons fait Pape Gassama Soare. Monsieur Gassama nga nek fi ci Italie nek ci politique bi aussi nek une personne bo xamantene ku ni ragné lañ fi ma gis na nga doon yëngatu ci li nga xamantene ci politique la mais dafa melno temps yi dafa am lu xawa soppé ku ci sen côté mën nga ma wax lan mo waral fi nga xamantene fa nga bokkon muy ben bokk yaakar di APR on peut le dire am tek tekkar bi parce que gisatu ñu ngi def ben événement gisatu ñu ngeen wax tout ça lan mo waral lolu do la bu kon xam ma ngi am mbekté di jallok madame Sophie Dior di wax ak yow ci laaj bi ma laaj lu jëm ci walu politique lu jëm ci walu diaspora lu jëm ci walu parti politique yi nga xam ni ño fi nek digënté ñi nga xamné ñoy 15e région ak ki nga xamné ni moy le président de la république dafa am jaxaso madame Sophie Dior ñu wax la ko ñu ñak la ko wax problème dafa am té problème yu bari la nak moy président de la république moy père de la nation ñun ñepp ko bok muy parti bi nga xamné mom moy SJ bi muy yenen parti nga xamné dañu bok ci benno bok yakar muy yenen parti nga xamné duggnu ci benno bok yakar mom mo njaboti ñep ndax mom ku xam Italie la ku xam diaspora bi té diaspora bi dañu jappelé président Macky Sall ba mu falo kon mom walul rero ak ñom mu melni nak daf leena bay té dëndul comprendre ndax mom mo wara mer wala wa diaspora bi ño wara mer wala wa partem ño wara mer ba mu melni mom président Macky Sall dafa méré partem muy l'alliance pour la république bolé ci ñëpp ba sax budé def tournée du ñew Italie France lay yeb ba sax ñett nit ñaar ñoy yek ñew bobu dem né dañuy représenter par l'alliance pour la république mais ñepp duñ ko yek kon mu melni France le président Macky Sall gëna yek que Italie té Italie budul dara parté mi ngi fi waye budul dara sax la jitu lepp mom moy père de la nation kon mom njabotu bitim rew diaspora ñepp la wara séti waye warul am kuma nday ak kuma amul nday lolu nekk lo xamni ni dafa metti diaspora bi Sophie ndax ñun la sang ba wax ni asgor moy soppi dekkam ñun ay garmi lañu ñun fi di xaar son excellence président Sall moy nunu liggéey Sénégal ba ñun ñu mëna déllu ñun wutunu saaku ciép ñun ñaanunu pour ñu jël suñu doom mu liggéey ñun wutunu passu mak wutunu dara ñun dañu bëgg ay njit yo xamni ni dañuy nekk ay acteurs de développement yobbu Sénégal fi nga xamni ni tay dëkk bi ñu nekk muy Italie ñom dañ doon immigré dañu daan dem France dem Amérique dem Allemagne dem Angleterre di fa immigré ci waye seeni réew Italie bi ñu toggé xol seeni njit seen gouvernement dañu xol kenn ku ci ne fa nga nekk di fa immigré ñu né France kat ñom ño fété wo doomu Italie ño nga fay liggé ci walu wéñ ñu né comme que ñom ño yor liggéey bobu nañu fexé ba encadrer len yombalal len sen retour ñu ñibisi bu boba wa France fi lañuy ñew di wut ci li nga xamné ni mom moy nek spécialité italien té lolu mo am tay ñu organiser len
def ay groupe def ay fonds participatifs ñi am seen tout bëgg investir ñu encadrer leen ñu investir ba tay Italie mel ni ñuy ñëw di immigrer fi té nonu Italie mel non la yeneen dëkk yëpp def ci Europe ba tay ñun Sénégal ñuy dem di immigrer ci mam borom Touba moko wax mune tukki baxna bo indi wul alal indi xam xam kon ñun amé nañ fi xam xam gis nga Sophie Dior da ngay dem Sénégal tay ñu né bata bi kat pièce ndangam mo ci manké dafa pan une semaine ngi ni mi ngi ci port bi ñu né ah kon nañu yabal ndaw mu dem France usine ba nga bové gis nga usine bobu buñ fa démé pour défar pièce bi gis nga kay alléger pièce ba défar pièce ba wala ko koy tourner ci contrôle numérique da ngay dem fekk mu tuddu Demba wala mu tuddu Ismaïla nek sénégalais défar pièce ba déllu wat Sénégal bateau ba wala avion ba mëna démarrer kon fofu ma bëgg dégg né doomu Sénégal yi nek ci bitim réew ay acteurs de développement lañu duñu momel duñu suq duñu instrument de corvée ou kenn da ngay indi sa parti ñu gëm sa programme and ak yow pour mu man leena yombalal seen retour ëlëk ñu développer Sénégal mais laaju ñu le dërëm kon bo ñëwé indil le ne leen suma parti mi ngi tuddu l'alliance pour la république ñom ñu dégg battu alliance bané ah ki dé colléré wëlléré la woté ki dé dafa woté ci pacte ñu né république ñu né ah ki dé dafa wané dé mom limu yor ñun ñëpp ko bok chose publique la res publique la ñu am xalaat bobu and ak yow kon dé leen fulal di leen yëk mais mu melni bu nu falo faté mu melni dañ no jël def nu sen ten buñu maré rek ñew naan ba mandi buñu paré ba maxlo ten bi moy dañ ni soxla ci bisu mbagn gatché ci isoloir nga xamné fofu pouvoir mystique du fa dem fofu ay nit ño fay dugg bu ngon joté ñu wagn ay xop ñu né ah diw mi mo ëppalé ay xop diw gagné na té ku xam diaspora bi xamné à chaque fois dañuy def différence ci jouru élection da fa doy nak ndax bu neeno yene 15e région est ce que sax deugentane jay ñun la waxin la deggin la ñu am ño xamne ni dañu leena fal ci 15e région bi ñom ñu dem ba sax Sénégal lañu gëna taxaw ba faté diaspora bi est ce que lolu deug la kon mu melni limbu bo diaspora bi dafa bari way ki nga xamne moy père de la nation mom mo ñëk sagane ay gox ci diaspora bi te moone gox yoy muy sagane Italie bokku ci ak ko min ak ko xam ak nu ko jappelé te yalla rek tax jappelé wun ko pour deureum jappelé wun ko pour dara dal ko jappelé pour mo meuna yombal sen retour ñu meuna delu Sénégal ndax tukki kat delu def ci a bax kon lolu mo am fi ci diaspora bi mu melni rek politiciens yi dal le nabi wayon rek mo fi nek quoi ñun dal lañu def sen ten rek ku mar rek bo ñëwé naan ba mandi dem sa yoon lolu dafa wara jeex Sophie té lolu da fay jeex ndax nak ñun xamnañu waxtu wi jot té xamnañu bën heure mo jot té nak ay garmi lañu ful lañu am fayda lañu am c'est-à-dire dañu am amour suñu patrie xëjna lolo tax ñu yomba nax mais nax bi du continuer toujours ndax kus ndobin ray sa mam bo sene lu ñuul daw lélé kër la ni naxé ah waaw bu ngeen défé coopérative di ngeen am ay kër un diaspo un toit lépp ay door la immigré yi sonu nan talanu ñu lox ñaanu ñu ay nit la yo xamné ni ñom dañuy dundal politique waye dundé wuñ ko kon ñoñu neex na no andal yow ñoo xamne bo yoré sa parti tay ñu ngi may dégg sama ndawle yaang may dégg dañu naan ministre tel dé warna ñew bi sangam gaay yi dajalé li ni togg bayyi seen liggéey dawal seen auto dem digënté bo xamne dina tollu né Tamba ba Thiès
ngir gatandu gan gogo wala def fa réunion parti way koku man nga ko fay mais koku yow attends mom mo la wara méré wala yow ya ko wara béré kon président Macky Sall mi nga xamné ni def na ko digënté mom ak Italie vraiment Italie mérité wuñu lolu té du Italie rek la ko def def na ko ay gox ci diaspora bi batay ma wax ko waxat ko mu lèr nañ kagn le président Macky Sall geut Italie yag na France lay yam et pourtant bes metti won Italie taxawuko mu melni kon ndax mom du sax mom mo am caisse ak problème pour dialog wa Italie aussi l'alliance pour la république lay wax yakar ne daf leena méré kon responsabilité bari na té lepp mi ngi juddo ci tendance parce que politique bi fi diaspora bi atenul tendance moy parlo tendance moy diw wara jitu nga xamni diw mi kat wax fa deug yalla nit ñi dañ ko bëgg bëgge wuñ ko ndax situation bëgge wuñ ko ndax alal dañ ko bëgge ndax yarom nga xol kula neex rek wala diw mele kat moy xaritu madam diw mele kat mom la diw xam wala diw mele mom mo dekk diw ay dekkendo la ci Senegal ñu ne akon nañ jël ciir bobu jox ko diw mom bu ngon ko joxe dañi door suñu loxo ci xeer lolu moy indi sax ay mer ba vote sanction di am lolu moy indi tendance di am ci diaspora bi lolu moy indi nga am sa parti taxaw gagner les élections opposition bi ñeu feut le dumela ndax dispersion bi nga xamné ni mo am ci biir tendance kon responsabilité bi nga xamné ni mo tax l'alliance pour la république ñak élection fi ci Italie wax fa deug yalla do wa appel amna nak ñu ci am responsabilité waye responsabilité bi deug président la SG la kon du nit ñi waye dal delu wat diko xat père de la nation mom momul ñele dañ ma woté wul dama leena méré lima def Italie ñu perte élection bi dama leena méré France la yëm duma yexi Italie a lolu nak wax deug yalla père de la nation ñun ñep ñoo la bok ndax madame Sophie Dior problème bi nga xamné mo nek ci diaspora bi digënté militant apéri ak président de la république son excellence président Macky Sall ak ñi nga xamné ni aussi ñoo bok ci benno bok yaakar ñi nga xamné dañu yor sen parti dugg ci benno bok yaakar and ak son excellence président Sall responsable parti yoyu secrétaire général parti yoyu dañu am problème ñom tamit ak sen militants ndax ñu ci bari ci ñom ba nu falo lañu dok sen digënté ak ñi nga xamné ñoo leen doon représenter fi ci diaspora bi kon affaire bi du yomb ak diaspora bi du yomb Sophie Dior ndax digënté yi mo yaqku té wiri jari ndari té diaspora bi ken mënu ko tepp ken mënu ko bayyi ndax diaspora bi ay acteur de développement lañ mais développement durable soxna Sophie kon ñooñu bo yoré rew né man nga dem sa ñom dédé do dem ya ko tuddé 15e région mom ba mu tuddé 15e région yag na bureau des sénégalais de l'extérieur fekk na nu fi ci jamono président Abdou Diouf président Abdoulaye Wade ñew am lu mu def président Macky Sall ñew ñu né ha vraiment ki mo nu gëna comprendre ndax dañu and ak mom sur le terrain kon ki xamna terrain bi xamna diaspora bi parce que doon na ñew di and ak ñun lata muy nek président bi mu ñewé bëgg yor réew mi dafa and ak ñun ñu def campagne battre campagne mo xam Bergamo xam Brescia xam Napoli xam Rome xam Sardinia xam Italie xam Lombardia bëpp ba mu jeex kon ki kat bu yoré Sénégal kon diaspora bi dootu ñu joy dara mu jël réew mi am lu mu taxawal ci diaspora bi ne 15e région ne sax yeenay demal sen bop consul nangam yeen nangam la waye daf nu faté xam nga nan nu faté
nit boko joxé dara doko wan ginaaw ndax xamo ndax ñanga doxale sen digënté ak ñoom ndax ñoñu mat nan la lu non doon wala spécialisé wu nañu ci loolu ndax man nañ ko gérer mu wan nu ginaaw am ño xamné ni ño nek suñu digënté ak mom ñun jotatuñ ko président nak président ñëpp la lolu kenn waxatu ko ki bokk parté mak ki bokkul parté moy président kullu képp kuy sénégalais mais ñamu tek digënté bi interlocuteur yoy nek ay nit ño xamné ni xamunu diaspora bi c'est-à-dire li ray suñu rew sang ba doon ko wax rek lay waxat du samay wax mais politicien bu amul métier dafa yak mom ak serigne buy dundé daïra ñoyam an ko wax lolo fi né politicien yoy nga xamné amunu métier bo ñëwé né len hé yow la nomé nangam ñom sen poste ak sen nekkin ci biir Europe bi jabanté fi dugg fi jaxan feulé nan ataye fé lek c'est bon feulé lolou moy nek sen problème dal ya rafet na lunette ya feulé lan koy jaay costume ba fé lan koy jaay lolou mo nek sen problème madame néna nga indil ko seri ci nangam ak nangam yoy moy nek sen problème parce que amunu métier xamunu lin len jox lolou dafa nek wañent ci diaspora bi lay de sa dafa nek wañent bu yag ñu ci bari yenn goxé ci diaspora bi xam nga luñu leen jangal luñu leen jappé ñom bu ñu xamé rek te peuneum revelé deub rek bu ñu ñëwé dañuy jappé ñoñu ñu jangul ñu xamul dara ay illettré buñu leen timé naan ñi né ñom modou allé bi ñofé nek modou ya nek France sax ni c'est vrai lool moy réalité fokk ñu wax ko yoy yépp mo dem ba nek li nga xamné mo yaq digënté gouvernement bi ak ñun loolu valena pour ñi nga xamné aussi ñoo bëgg yor réew mi ëlëk ñu baña jappé dëkk bi ñi jappé dëkk bi lélé mais c'est dangereux baxul c'est-à-dire xép ñi yëkëti ñëlé baxul buñ ko défé gis ko ndax ñun ñëpp do bi sénégalais la té ñëpp xam waxtu wi jot té nit ki bu xamul sax jappal né dëkk nga ci ginaawam té dëkk bobu amna ay nandité yu ko mëna wo né ko bu tégati fi sa tank dé ko ték feulé motax sang ba doon wax naan di bour di dambel nité ko gën kon nañu bayyi bëtt yi ni xol diaspora bi nañu bayyi distinction bi ni def ci biir diaspora bi nañu bayyi tamit tendance na xëjul ci diaspora bi njit kenn du koutal non kon nañu moytu lo xamne moy diviser diaspora bi parce que diaspora bi boole leen ñu nekk jamm am jamm bokku nday ak bay meuna liggéey pour développer Sénégal té diaspora bi kat amuñu sax jottu yenn yi nak nañ ko waxante deug ñom gëmunu tendance yi dé bo leen ci duggalé sax ñu né la fa ñuk dem wuti fenen ndax ñom mom seen bop xamo fi ko nit fi kay ma jox la poste man papa gassa ma soirée bo né ma kay ma président Macky Sall dalay jox poste nangam duma dem ñaata at ma ngi liggéey di xaar suma retraite dina ko bayyi di dem di topi ko xamni ni 10 ans 5 ans mu joggé fi fuma jëm ak sama jabot kon lolu du les sénégalais de l'extérieur ñom benen vision la am ci politique moy lu développer sen rew ñu mëna déllu ci wat ñibbi ci déllu wat sen rew kon lool la ni xaar ci njit mais xaarunu benn njit lu leen defal sonu Sophie loolu moy diaspora bi. Merci beaucoup monsieur Papa Gassama Soare, c'était un plaisir tay dalal fi ñu waxtan ci li nga xamantene ci côté politique la ñu fassiyene tamit di waxtan ak yow tamit ci lu ci bari ci yenen fan aussi ça sera pas seulement ci politique ñuy remercier kep ko xamantene xek yaangi doon tewlu nan len ñu ngi den di jox dig dagge benen yo. Merci beaucoup monsieur Soare, à la prochaine et merci à vous.